ñoo ngi ak yéen fii ci Sayid Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy. na ngeen am muusu jaan ak woyofu petax kenn mësul gis la na ngeen am muusu jaan ak woyofu petax mu leen gis ngeen jaan teel a wëllërante garab moo tax mu ñeme banqaas waaye ba banqaas soppi ko nekk yat fu yat jaar du fa jaaral ma ndax dégg ngeen wax bi wala déet mu ni jaan teel a wëllërante ak garab moo tax mu ñeme banqaas waaye ba banqaas soppi ko ba nekk yat fu mu jaar du fa jaar xam nga lu tax ndax kiy topp watit di ca dóor bu jotoon ci jaan du loolu la ñuy waxati waxin la mu leen woyof fa pitax nag pour mu ni pitax boo gisee ñëpp bëgg di dëkk ak moom wala di dëkk ak moom woyof gaa tax ndax lu tuuti doy na ko bu ko joxee tuuti pepp rek seen ànd yomb mu ne kon nag booy boo ngeen am boobu simplicité bu petax te am muusu jaan waaw jaan ñeme na banqaas fekk muy dund ndax wëllëreem ak garab waaye bu nekkee yat nag fu mu ne du fa nekk nga xam na ni bu fa nekkee leneen xew waaw ganuk ngoon warul tax ngeen fàtte ki woon ci suba ganuk ngoon warul tax ñu fàtte ki fi ne woon ci suba kon nag nañu teral gan gi waaye nañu xam ni ki fi ne woon ci suba it moo tax ganuk ngoon sawar mu ne leen bi ci des itam bu leen di calculer di natt seen bopp ci 1%. leen natt seen bopp mukk ci 1%. de leen natt seen bopp ci 100%. mën a nekk ci mbooloo te defe ni yow rekk kenn melul ni yow. dafa ni yaa raw ñëpp ci lépp mu ni bu leen ko def bu leen yàlla séddee jàpp leen bés bu ne ni seen téeméeri morom mu ngi ci biir moo tax mun leen bu leen jàppee seen bopp 1% mais jàppe leen 100%. bi ci des itam mu ni bu fi ñëpp nekkee ma am ñu ma tànn ni leen kaay leen jëmmi kaay leen nga ma leen wax bu mu tax ñu def ci xelu ñi ci des ni maa ngeen ñi ci des.